أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا ورجائنا سيد الخلق سيد الجن والبشر سيد كل عرب وعجم سيد كل ملائكة الأعلى سيد كل ملائكة المخربين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم mbokk julli di mbokk taalibe ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen baalu xaq di leen ko baal di ñaan yàlla suñ kàddu gi fekk leen ci jàmm te bàyyi leen ci jàmm ci barkeb alxuraan ñu fas yéene leeral téere boo xamante ni seen mbokkum jullit seen mbokkum taalibe maam Thierno Dieng Xasida moo ko dajale tudde ko njariñal jullit mooy topp sunnas ajwid ji nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunnatul wahid di sunnas ajwid ji kon mooy yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maam Thierno Dieng Xasida moo ko dajale fii ngir bëgg jullit yépp jariñu ci yal na ko yàlla nangu ci barkeb borom Tuuba amin ya rabbal alamin kon téere bi fii la tàmbalee bismillahi rahmani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallama tasliman ñi ngi seer ne yàlla rek mooy buur boo xamante ni jaamu gi daa am njariñ ñàkk a jaamu gi am lor ñu ngi seer ne muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jaamu bi yàlla la di am dawam jaamu bi yàlla la di dawam lu mu yónni ñu ngi seer ne yàlla rek mooy kenn mooy buur bi nga xam ne kenn sakk ko jékki-jékki lu am te daka jékki mi foon te lépp lu amit moo ko amal ci coobareem ak kàttanam ñu ngi yeesal sunu jaam ci màggam ga ak teddam ga xam ne it moo ñu moom te sequñu kenn xam ne it ci moom lañ bàyyi ko te ci moom lañuy dellu di ñaan yàlla nañu dollee tëbb yërmandeem doolu ñoo tëbb njëggalam bi jaay sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi seere it ne ay jaam yàlla lan di ay jullit ndax lay seere ak jullit mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah kon ñu ngi seer ne yàlla rek mooy buur muhammad ndawal yàlla ñu ngi seer ne yàlla rek mooy buur muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndawal yàlla la lii nag ab téere la buy leeral leen lu aju ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay jagleem ak gëneelam fii la téere bi tàmbalee insha allahu taala téere bi ñetti xaaj lay doon bu njëkk bi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon kon dañuy njëkk xaaj bi nga xam ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon moom lañuy njëkk leer kii àddu ci kàddu gi nag mooy seen bokkum taalibe maam Thierno Dieng Xasida mi nga xam ne mooy yax téere bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala téere bi mu nangu ko te gërëm ko te saxal ko ba faw ci barke Sëriñ Tuubaa kàddu gi di mu nangu ko te gërëm ko te saxal ko ba faw ci barke Sëriñ Tuubaa ba képp kum tàbbi sam nopp muy sag texe ba faw ci barke alxuraan téere bi képp ku ci sa bët tegu muy sag njëggal ba faw ci barke Sëriñ Tuubaa kon fii la tàmbalee sallallahu ala muhammadin googu julli ku ko wax ubbil na boppam juróom-ñaar fukki bënti yërmande te yàlla dana ko sopp jullit ñi danañ ko sopp kenn du ko bañ ku dul am naafiq allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sallim googu julli ku ko wax ñu jéggal ko fa saasa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa ala ahli beytihi googu julli ku ko saxal bis bu ne téeméeri yoon des na faj ay xaajoom àdduna ak alaaxira allahumma salli ala sayyidina muhammadin fi lawalina wa salli ala sayyidina muhammadin fi laaxirina wa salli ala sayyidina muhammadin fi nabiyina wa salli ala sayyidina muhammadin في المرسلين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين
googu julli ku ko saxal ñetti yoon suba ak ngoon des na far ay ñaawteefam faj ay xaajoom adduna ji ñu nekk ak alaaxira jëm allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama bi adadi kulli xarfin jala bihi alqalam googu julli ku ko saxal fukki yoon gannaaw timis bala moo wax ak kenn dana deeyaale ak ngëm yàlla nañu yàlla may mujj rafet amin allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman googu julli ku ko saxal ajjuma june juróom ñett fukki yoon balaa jóge fa mu doon jullee takkusaan des na ko jéggal bàkkaari juróom ñett fukki at bindal ko tuyaabay jaamu yàlla juróom ñett fukki at allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil lummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama adada ma amilat wa sinata ma amilat wa mil'a ma amilat googu julli ku ko wax ñu jéggal ko fa saasa allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli maalumin laka googu julli ku ko wax téeméer yoon yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka dana ko ram moo ki mbokkam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi googu julli ku ko wax juróom ñaari yoon du tabbi sawara saxal ko gannaaw timis dana teree fàtte allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi qadri azamati saatika fi kulli waqtin wa xiinin googu julli moom it bari na ay ngëneel lool allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil lummi alhabibil aali alqadri alazim aljaahi wa ala alihi wa sahbihi googu julli ku ko saxal guddi ajjuma gu ne donte benn yoon la kon bu ñu koy dugal ci bàmmeel donte benn yoon la ko def kon bu ñu koy dugal ci bàmmeelam yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka moo koy nangu yàlla nañu yàlla tawféexal bañ def ko salawaatullahi wa malaikatihi wa anbiyaihi wa rusulihi wa jamii xalqihi ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa alayhimu salaamu wa rahmatullahi wa barakaatuhu googu julli ku ko saxal bis bu ne fukki yoon ajjuma ju ne téeméeri yoon dana bokk ci mbooloo may dar yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka bu bis penc ba bisu njàqare ba dana bokk ci mbooloo may dar yonent bi yàlla nañu suñu borom tawféexal loolu kon bu ko defee xaaj bi jëm ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam foofu la nga koy yemale bu ëllëgee insha allah ñu dugg ci xaajum ñaareel bi ba keroog téere bi mat téere bi nag yàlla dogal na ñi ngi taxaw ci mool ko insha allahu képp ko yittewu rek insha allahu taala boo wootee ci numéro yi da nga ko mën a am 76 833 76 833 62 49 76 833 62 49 yàlla na ko suñu borom lawal te saxal ko ba faaw ci barke Sëriñ Tuubaa allahumma salli ala nabiyyina wa habibina wa rashaadina wa mawlana sayyidil qawmi sayyidi kulli ajmin wa arab sallallahu alayhi wa sallam